Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop Serigne Daara. asalaamualeykum wa rahmatullah waa Khelcom soppe Cheikh Salih Mbacké ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkkeen bu baax a baax di fas yéene ñëwaat yéen ci téere bi ñu mbaaxoo ànd ak yéen waaye tamit di ci ànd ak Khelcom matin TV wala khelcommatin.com tey nag ñuy commencé ci suumu woor leen salaasatan ñett minal ayaami ciy fan fi kulli ma shahrin ci weer wune ala dawaami cig saxoo sëriñ bi dafa wax ne li ngeen nekk ñoo xam ne weer wu ne rek da ngeen góorgóorlu ba woor ca ñetti fan weer wu ne rek su ñëwee da ngay góorgóorlu ba woor ca ñetti fan ndax lu am solo lay doon ndax koor dafa nekk loo xam ne day fegal doomu aadama bi lu bare bari bu ko defee nañ ko war a defee rek da ciy gis njëriñ bu baax a baax loo tax mu ne weer wu ne rek danga góorgóorlu ba woor ca ñetti fan loola nag na nga ko saxal bu baax a baax bu ko def tey ëllëg doo ko def loo tax mu ne suumu woor leen salaasatan ñett mina ayaami ciy fan fi kulli ma shahrin ci weer wu ne ala dawaami ci saxoo waxaat ne tuub leen ilaa baari'ikum jëm ca ki leen bind min qabli an jaakumu njëkk bam leen di dikki almamaatu deega muddatal zaman diirub jamono mu waxaat ne tuub leen jëm ci suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo leen sàkk maanaam moom moo leen bind daaw leen tuub jëm ci moom avant mu leen avant dee di leen dikkal loolu nañ ko def diirub jamono kon ndax dafa wax ne gaaw tuub jëm ci seen borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo leen sàkk avant laata dee di leen dikkal ndax dee moom boo xasee dikk rek daanaka daytoo man dara loo rawoon rek bu dee xasee ñëw rek maanaam deetoo ko mën a dabu loo tax mu ne loolu nañ ko def waaye nañ ko def muddata zaman diirub jamono mu ne nii di tuub bu baax a baax jëm ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala bala leen a dee dikkal yoon ne nañ ko def ci diirub jamono tuub nag mooy lépp loo defoon rek nga gaaw ko bàyyi yéene war ne la nga doon def doo ko déetoo ca delloo ba faw naqarlu ko bu baax a baax rëcc ko bu baax a baax mel ni ko jóge woon aw xal ku ko jóge woon rek xal boobee nga jógi di nga ko méttalu bu baax a baax waaye tamit di nga rëcc loo ko doon jógee waaye tamit di nga fas yéene ne xal yu ma jóge woon kat déetuma ko jóge waat ba faw kon tuub nag mooy lépp loo nekkoon loo xam ne naka sudu noonu la rek nga tuub ko bu baax a baax ndax suñu borom moom am jéggalekat la kon ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax loolu tax mu ne waaye mu waxaat ne waa kërimu teral leen ak dayfa gan ga isa ataakumu ndeem dikkal na leen waa kërimu teral leen ba tey alkarima ku baax ka is waa faakumu fam leen dikkale waaw mu waxaat ne na ngeen teral gan soo ko amee gan su ñëwee ci yow
nanga ko teral bu baax a baax lépp loo mën ci xeetu taraanga rek nanga ko defal ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim dayfa kon gan bu ñëwee ci yow rek nanga ko teral sa kemtalaay kattan mu waxaat ne nanga teral tamit ku baax ka nit ku baax su ñëwee ci yow koo xam ne yaakaar nga ci moom ne kii kat nit ku baax la nanga ko teral bu baax a baax loo man ci moom rek nanga ko defal bu baax a baax kon daal nit su ñëwee ci yow moo xam ku baax la moo xam ku mën a doon rek na góorgóorlu bu baax ba teral ko loo man sa kemtalaay kattan loo tax mu ne waa krimu teral leen ab dayfa gan ga ida ataakumoo ndéem dikkal na leen waa krimu teral leen ba tey alkarima ku baax ka is waa faakumoo fam leen dikkale mu waxaat ne du seeti leen marida muslimin jullit bu tawat lillahi ngir yàlla mu ne suunu ñoŋal leen wala defar leen xayaatakum seenug dundu anil malaahi walis ay po sëriñ mi dafa waxaane rek da ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen di seeti way feebar yi maanaam jullit bu feebar demal seeti ko ñaanal ko defal ko ndax seeti sa mbokkum jullit mu tawat loolu tuyaaba ju rëy daf cee nekk am na xadis bi ci yonent bi waxoon sax nga xam ne sa mbokkum jullit bu tawatee nga jóg di ko seeti ni ngay demee ba ni ngay weññi ko malaaka yi dañ lay ñaanal waaye nag boo demee di ko seeti li ci gën maanaam mooy nga gàttal ko bu baax bañ faa yàgg sa mbokkum jullit tamit boo ko dee seeti maanaam bëgg nañ boo dem nga yóbbaale ab som nga xam ne soo demee di nga ko boo ko joxee dina ci mën a faju waaye dem loxoy neen nekkul li gën kon boo ko seet da nga yóbbaale ab som bu am solo nga xam ne dina ci mën a faju waaye tamit dina ci mën a dimbali ak njabootam bu baax a baax waaye seeti sa mbokkum jullit mu tawal nga seeti ko loxoy neen loolu nekkul li gën dem fa sonal ko lakkal ko witti ak waxta daanaka loolu amul njëriñ kon ñu war ci bàyyi xel bu baax mu waxaat ne ni ngeen ñoŋal waaw ba tey mu ne seet googu na ko def ngir yàlla ko def ngir ngistal bu ko def ngir lu mel noonu na ko def ngir yàlla na ko def sa yàlla tax mu ne waxaat ne ni ngeen ñoŋal seenu dund maanaam seenu dund gi daal dangeen ko defar ba mu baax ni ngeen ko ñoŋal ci lu baax waaye bu leen ko yàqate ci am po mel ne ay xeeti po yi day yaatu lool sabar ak fecc ak taxawal lu mel noonu mu ne seen dund daal na ngeen góorgóorlu ba ñoŋal ko ci lu baax waaye bu leen ko def ci loo xam ne am po la naka sudu noonu la loo tax mu ne wudu seeti leen marida muslimin jullit bu tawat lillahi ngir yàlla suunu ñoŋal leen ma defar leen xayaatakum seenug dundu anil malaahi walis ay po kon nag moom daanaka baaxul amul njëriñ wax ne miilu jàng leen anil misaaxi walis mbuurante wal faduli aki caaxaan li zikri jëm ci zikkar wa tasbih ak sabbal wa taxlili ak wax laa ilaha illa allahu dafa waxaat ne da ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen di jàng bàyyi am po maanaam bu leen nekk ñoo xam ne da ngeen jëm ci am po wala boo da ngeen di jàng da ngeen dox jëm ci kaf ndax kaf ko bari moom daanaka amul njëriñ waaye tamit na ngeen bàyyi ay caaxaan loo xam maanaam aw yiw nekku te na ngeen ko bàyyi loo xam ne ak neen la loolu na ngeen ko bàyyi wax na daal lee ma leen wax na ngeen ko bàyyi jënd ko ñett yi
mooy zikkar wax laa ilaha illallah ak saabal suñ borom subhanallahi walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar yu mel noonu waaye tamit di wax laa ilaha illallah ak yu mel noonu mu ne daal ne nekk ñoo xam ne da ngeen ni bàyyi kaf kaf sax mënut a ñàkk waaye bari ko moo baaxut na ngeen bàyyi kaf ku bari waaye na ngeen moytandiku ak neen waaye na ngeen moytandiku loolu waaye da ngeen koy jënde zikkar di jëm ci zikkar waaye di sàbbal suñu borom waaye di bàkk yàlla di ko kañ muy laa ilaha illallah ak yu mel noonu loo tax mu ne miilu jàng leen xanil misaaxi walis mbuurante war faduli ak i caaxaan le zikri jëm ci zikkar wa tasbiixi ak sabbal wa taxliili ak wax laa ilaha illallah kon mu ne yii daal neen ko tàqoo tam moytu yi des kon xam naa mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Elcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.